billahi al-ali al-azim amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooleem sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di tàmbalee ci nuyoo bi nag doomu daara yi ak sëriñ daara yi ak imaam yi ak muxaddam yi ak cheikh yi waaye buñ nee doomu daara rek ñooñu ñëpp dañ ci dugg di leen nuyu waaye di jiital ci nuyoo bi sunu président Cheikh Tahirou Fall ñu ko nuyoo rek dafa mel ni nuyu nañ waa daara ji yëpp parce que moom produit daara 100% la woote bi nag tey ni ko Serigne Mansour waxee rek ñu ma jiitu ñu ngi koy sant bu baax ci introduction bi mu def am na solo mais pour camper waxtaan wi rek ginnaaw bi ñu nuyoo journalistes yi presse bi yëpp ñu ngi leen di nuyu parce que gis nañ ni ñoom ñëpp ñëw nañ di nuyu tamit sunu frère Cheikh Bara Ndiaye di ko sant bu baax ci taxawaay bi mu am waaye wax ji daal mën nañ ni pour tënk ko li ñu fi dajale tey mooy réew mi nag buñ ko waxee wax daara ji parce que li histoire wane mooy réew mi heure bu musaana nekk ci jafe-jafe ñooñ daara ñooy jóg taxaw joxe solution loolu la histoire wane lu jiitu république di am ci réew mi ak bi fi république amee kon lu jamono yàqu-yàqu ñun lu jamono xat-xat ak lu pression bari dina baax ñu fàttali nit ñi ni daara moo mus a taxaw réew mi nag tey xam ngeen ni soxla na ku ko taxaw parce que réew li ci ëpp solo mooy pilier boobu ñuy wax justice dañuy wax ni bu doon mbaar la mën nañ ni ñeenti pilier yi téye mbaar mi ba mbaar bi du rës mooy justice tey nag ñu jëm ci bis yoo xam ne justice dafa war a feddali du ma wax ni dafa war a tranché parce que justice tranché na ba noppi li wér mooy justice réew mi ab juge bu dëkk ci réew mi moo tranché ni Ousmane Sonko kenn mënu koo génne ci élection yi muy juge Sabassy Faye te ñi jàng droit te sérieux ñëpp nangu nañ professionnalisme am ak rigueur am te waxam bu ko waxee day yóbbaale géew képp koo xam ne ni ci droit nga tënku ci réew mi parce que fam nekk tegu fa boppam république bi moo ko fa teg kon débat boobu bu ci kenn taxaw di ci perte temps. Sonko day nekk candidat juste Sabassy Faye tranché na di Ousmane Sonko day nekk candidat kon justice su réew mi tranché na ñu feddali Sénat nga xam ni mooy kuréel gi nga xam ni ku fi nekk candidat rek ñoom ñoo valider sa candidature parce que Sénat rôle am ñun ñëpp xam nañ ko liggéeyam mooy procédure élection yi lay topp minal bidaaya ila nihaaya maanaam tàmbaliment ba jeexital Sénat boobu nee na Ousmane Sonko kenn mënu koo génne ci fiche électorale bi kon ñun dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que ñun waa daara li ñu boole ak Ousmane Sonko du politique kese moo ñu boole ak ñoom yàgg naa di ko wax dafay baax ñu fàttali ko waaye ñun li nga xam ne mënuñu koo muñ te suñu diine sant ni ñu bu leen ko muñ mooy tooñ bu dem ba fës ba ni dàng maanaam ba fës ba mel ni jant yor-yor bis boo ko gisee ci pénc mi sa diine moo la imposé pour nga jóg taxaw jël position moo tax bi ñu jiiñee Ousmane Sonko viol menace de mort ci lañ jóg taxaw ni d'accorduñu parce que te teg ko tamit ci ay argument yu wóor ci diine parce que nit boo ko jiiñee njaaloo te amul seede charia nee na yow ñu ko jiiñ yow la ñuy caw tey justice wane na ni lañ ko jiiñoon ni dafa doon def viol ak menace de mort amul kon ñun bu ñu neexee siggi xool réew mi yëpp xool leen ak ñi ak ay bët xam ni lañ doon wax yàlla may nañu ci ndam sunu justice su réew
moom moo ni Ousmane Sonko day nekk candidat man waxuma ko man du ma juge te ñi ñu doon jaamaar loolu li ñu doon waxee mooy nañu fexe ba respecter justice nañu bàyyi justice def liggéeyam kon que yaa xayti molaana justice def na liggéey justice nee na Ousmane Sonko day nekk candidat kon bu ñu kenn dugal ci beneen langage bu dul bi justice wax wane ni Ousmane Sonko candidat la wane ni Ousmane Sonko ñoom ñoo wax ni violé wul wane ni Ousmane Sonko kenn mënu koo génne ci liste bi loolu dafa baax ma préciser ko ba mu leer te ñun ñi ko wax du ñun ñi ko wax du waa Pastef ki ko wax ab juge la bu dëkk ci réew mi bu dee Sénat bi ko wax moo taxoon Macky Sall nekk président parce que Sénat bi moo validé candidature Macky Sall conseil constitutionnel soog ko validé kon wàllu yoon moom nekkatul débat bi moo tax bi ñu toogee déglu yoon ba yoon àtte ba noppi ñu ne nag kon yoon àtte na ba noppi te ñu njort ni am na ñuy defi pexe pour nësaxal yoon ci lañ ne nag ñun ñooñ daara am nañ arme bu dëgër boo xam ni yàlla jox nañu ko yonent bi jox ñu ko boobu mooy ban mooy armu ñaan te yonent saay sallam moo ñu ko wax adduwaaw silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaayu jullit ñaan mooy ngànnaayu jullit rawatina nag duwaawul mazlum li ñuy wax daawatul mazlum laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun kooku yonent bee ko wax nee na ñaanu ku ñu tooñ amul benn xijaab buy dox digganteem ak boromam lu dul ñaan gi day nangu bi ñu demee ba gis ni lii nag ak tooñ la ci la ñu ngor mayetul ñu noppi diine mayetuñu ñu noppi éthique mayetuñu ñu noppi moral mayetuñu ñu noppi moo tax ñu jóg jël suñuy responsabilité en tant que ay doomu daara dëkk ci réew mi dañ gëm ni réew mi buñ ko doon séddoo kenn ëppale wuñu fi parce que ñun ñu toog fii koo ci jël maamam rek ba taxaw jotee ci jamono bu metti suñuy maam taxawoon nañ kon fii lu fi nit di xoq lu fi nit di tiit amu fi parce que ku mën a tiital nit ñi yeewawul ci réew mi yàgg naa di ko wax parce que réew mu Cerno Souleymane Baal jaar almaami Abdou Khadir Kan jaar ñu exilé fi Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Seydi Hadji Malick daaj zawiyam fii ci digg Ndakaaru ci jamonoy tubaab bi ñuy jàpp nit di jàpp kon réew moomu ku xam démbam lu jamono xat-xat di nga wax li nga xam ne moom nga xalaat ak lu la ci mën a fekk tey gor ñi nekk ci kaso bi yëpp wax seen xalaat moo leen fa yóbbu te ñun pare nañ pour fekki leen fa parce que kaso ab kii la rek maanaam jaar-jaaru nit la pour mu mën faa gën a dëgëralee tawxiidam ñun na leer ñun suñu discours dafa leer du discours bu irresponsable waxuñu kenn nga jóg xeex ci PSB même waxuñu kenn nga jóg salfaañe république bi parce que ñun république bi lañ gëm ñun dañoo gëm ni kenn ëppale wuñu fi te gëm na ni ñi ko yor gënuñu ñu koo bëgg kon ñun ñoo ko war a protéger ñun lenn rek lañ wax mooy ak yelleefi Ousmane Sonko yi ko yoon jox ñu bañ koo foqarti loolu la ñuy wax di ko wax ci turu daara ji yëpp di ko wax ci turu gor ñëpp nag te xam ne réew mi ku fi gor rek war ngaa mën a nangu loolu moo tax sëriñ daara yëpp nag ci 46 départements yi nekk ci réew mi ñu ngi leen di woo ci ay bisu ñaan ñu jëm ci bis boo xam ni muy le 17 di bis boo xam ni dafa am solo lool ci histoire réew mi gëm ni histoire dina ko bindaat histoire li muy bindaat mooy ba ñu naree kompaloo as gor ana ñooñ daara ba ñu naree xañ nit ak xam ci réew mu mu dëkk ay maamam dëkk fa ana ñooñ daara buñ koy bindaat histoire dina ni am na juróomi nit wala fukki nit yuy jógoon am courage ni d'accord ñun dañoo bëgg a bokk ci ñooñu waaw histoire nag ab ragal bu ci dugg moo tax kon sëriñ daara yëpp pour camper waxtaan wi ñu ngi leen di woo ngeen génne bagage yi mag ñi bagage yi mag ñi nag bi ci jiitu mooy alquran fépp fu waay mën a nekk
te ngay ab sénégalais dëkk ci réew mi di ab jullit ñu ngi lay ñaan nga jàng ay kaamilu alquran amul lim ak noo ko mën a jàngee ak bërëb boo ko mën a jàngee benn yéene rek lañ ci am mooy fitna ji nga xam ne dafa gane ci réew mi ñi ko bëgg a taal yàlla buñ ko tal parce que yonent bi nee na al fitnatu naimatun laana allahu man ay qazaha alquran ni wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa na ngeen ragal fitna joo xam ni bu accès du yem ci yéen te fitna bi gën a rëy ci fitna yi mooy injustice yonent yi fi jaar yépp li ko commencé ci aadama ba ci yonent bi benn mbir lañ doon xeex mooy fexe ba justice am ci àdduna bi kon ku leen gëmloo ni yéen sëriñ si wala yéen sëriñ daara yi bokku leen ci xeex bi kooku moo leen kooku ci boppam la nekk waaye nekkul ci li yonent bi li taxoon yonent bi jóg l'islam li ko taxoon a jóg mooy libérer nit ñi li ci jiitu mooy fexe ba justice bu transparence am ci pénc moom la fi yonent bi indi saxaaba yi moom lañ fi indi moom la sun maam yi doon noon di ko def Serigne Touba injustice moo tax ñu exilé ko Cheikh Omar Fouti injustice moo taxoon mu gàddu jaasi kon bu ñu kenn nax ñun xam nañ démb réew mi ku toog ni sama yoon nekku ci sa bopp nga nekk waaye l'islam boole na la ci ngor boole na la ci lii réew mi yëpp xam nañ ni ak tooñ la gannaaw ba ñu xamee ni ak tooñ la nag yonent bi moo ñu garantil ni ñaanu ko ku ñu tooñ kenn du ko delloo moo tax ñu fas yéenee ñaan kon sëriñ daara yëpp 45 départements yi ci turu doomu daara yi nekk ci réew mi ñu ngi wax ni nañu ñaanal président Ousmane Sonko yàlla may ko ndam ñaanal ñi àtte yàlla leeral seen xel ba ñu àtte justice parce que bu ñu confirmer justice bu ñu àttee justice rek mooy Ousmane Sonko day bokk dañ koy sax feddali ndax àtte nañ ko ba noppi di wax ni nag képp koo xam ne sa yéene mooy sànq Ousmane Sonko ñu ngi lay ñu nit am nañ droit ñaan ci alquran sa yéene jooju yàlla bu ko yàlla àggale kon bugguma guddal wax ji waaye mu gudd mu gàtt mooy na ngeen gëm ni combat bi gagné nañ ko ba noppi parce que justice su réew mi moo ñu jox ndam ñi doon wax naan la force restera à la loi tey ñooñu la ñuy laaj ñoom ñu resté ci loi yi la loi est dure mais c'est la loi yéen yéen a doon wax ni nañ topp loi nag tey moo dal seen kaw parce que Sénat nee na Ousmane Sonko day nekk ci liste yi juste saba si fay wax na ko te ñooñu ñoom lañ dénk suñu kaaraange leneen li nag mbiru politique nag politique moo koy réglé waaye ñun en tant que ay sëriñ daara suñu responsabilité mooy devant l'histoire buñ toogaatee ñetti téeméeri at ñu ne am na benn ay nit yu jógoon taxaw bañ bëggee complot Ousmane Sonko ni lii complot ñun duñ bokk mukk ci ñi nga xam ni ëllëg bu histoire di bindaat dañ naan sëriñ si ñoo complot woon Ousmane Sonko ñun duñ ci bokk na leer ñun ñu koy wax ay doomi sëriñ lañ ay addiya lañ ñu ngéntee sëriñ boo fi gis ci réew mi boo tekkee sa kaala ñu mën a wax ak yow mën nañ laa xool ci bët waxtaan ak yow parce que ñi fi ne ñëpp nag jox nañ ñëpp cër mais suñuy nawle lañu loolu mooy dëgg de ku ko xam looluy dëgg ku ko xamul mooy dëgg ñun duñ bokk mukk ci ñi histoire di bindaat ñu naan dañoo noppi woon dinañ wax pour ëllëg lu mën a xew ñu ni dégagé woon nañ suñuy responsable parce que man gëm naa ni Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh sama sëriñ bu ñëwoon ci contexte bi du noppi gëm naa ni bu Seydi Hadji Malick ñëwoon du noppi billaahi loolu laa gëm naa ni sama maam Ala Cerno Dramé bu ñëwoon du noppi ci lii parce que complot loolu moo ma inspiré may taxaw di wax ak lu ma ci mën a fekk gëm naa ni bu Serigne Touba ñëwoon du noppi parce que Serigne Touba mosut a noppi ci injustice ñàkk a noppi ci injustice moo tax ñu exilé ko kon doxal leen yoon Sénégalais yi tànn képp ku ñu tànn ñu xam ni yow yaay nekk suñu président waaye tànn fi koo xam ne amul légitimité ay lobby tànn ko loolu mënta doxal am réew kon delloo si leen seen xel réew mi ñun ñoo ko bokk am na loo xam ne xaju fi réew mi ñun ñoo ko bokk am na loo xam ne xaju fi kon sëriñ daara yi jóg leen ngeen taxaw ngeen génne yi fi mag ñi yoroon mag ñi ku ne xam na ni amoon nañ bagage yu ñu fi bàyyi woon ku nekk yaa xam sa mbiri kër na nga koy doxalee ñaan gi daal lenn la képp ku
bëgg a sànk Ousmane Sonko yàlla nga sànk loolu mooy ñaan képp ku ko yéene jàmm yàlla nga am jàmm lii nag kenn ku ne am nga ko am nga droit wax ñun lii rek lañu wax woote wuñu xeex woote wuñu violence na leer parce que ñun suñu responsabilité mayuñu loolu waaye ñu ngi woote dëgg ak appliquer justice maa ngi nuyuwaat ñëpp nag di nuyuwaat réew mi di jéggalu ci guddal gi di wax ni insha allahu rabbi bis yi ñu jëm bisu ñaan la nañu taxaw ñaan delluwaat ci alquran woote wuñ tamit ak njabar ñaan lañu woote ñun waxuñu nañ njabar de parce que ñun ay jullit lañ duñ njabar ci biir alquran am na fa turu yàlla yoo xam ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha mu ngi ci kaamil bi yooyu tur yàlla yooyu la ñu wax nañ jóg ñaanal ci Ousmane Sonko mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk te am nañ yaakaar ne buñ ko defee ak yéen a ju sell yàlla moo ëpp doole lii dëgg alxaq ya'lu wala yu'la alayhi dëgg mooy féete kaw te ñun ci dëgg lañ nekk parce que sunu justice réew moo ñu jox dëgg kon in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah